Assalamualaikum, le grand Saldigui, Cheikh Ndiaye Balabas, le Saldigui de la nouvelle génération. Wa alaykoum assalam, le grand journaliste Babacar Mbaye Faye. Nanga def? Ma ngi ci jàmm bu baax. Wa Saldigui, dama la fekkat ngeer ay xanj ci. May laaj li lanati la ndax du bulé ci man. Jërëjëf Mbaye Faye, laaj bi amna solo. Gis nga xanj ci bi ngay gis. Waaw, xanj ci bu jafé la. Xanj ci bu jafé ndax dafa doon xanj ci bo xamantene dafa joggé ci guuy go xamantene du am doom. Deug la, manam guuy gu jass la. Guuy gu jass, guuy go xamne du am doom. Ndax di nga gis nit ko xamne dafa jass du am doom. Deug la, di nga gis xar mo xamne dafa jass du am doom. Da nga gis fas wo xamne dafa jass du am doom. Da nga gis nak bo xamne dafa jass du am doom. Ki nak guuy la go xamantene dafa jass du am doom. Manam buuy bi tol na nuko neex deug la, waye tundu bi kenn dutul gis buuy gi am doom. Buuy gi am doom ko moy xanti buuy gogou non motax mané la buuy gu jafé la. Deug la. Xanti bi ngay gis nak Mbaye Faye, dafa doon lo xamantene man dama koy liggéey. Dama koy liggéey parce que ci lay fas. Deug la, ci ngay fas ci carte nu yalla ci lay fas. Man lañ ci fas goor, man lañ ci fas jigen. Deug la. Manam ko xamantene dafay ngoro jigen, jigen bi diko kekanto. Mu bu ko fas yew ko ben place. Deug la. Man nané deug la. Bu fekkantene mom ci bopam ku jigen ki mo soxlo ku gor ki ñew ci ay wawam. Deug la. Ñu dañ koy fas. Man nané. Ndax bu fekkene dang koy fas. Première chose Mbaye Faye gis nga ko yi nga koy nat. Ci mbaling bi. Mbaling bi. Mbaling bi nga koy nat gis nga ko ben. Deug la. Ñaar. Ñett. Moy ñett. Moy ñett. Lan motax nga tam mbaling bi diko ci nat wala nga jël mbaling bi te faso nonu fas bi? Waaw, parce que li dafa doon mbir mo xamantene mbaling bi dañ ko ci programmé ba paré. Dañ ko ci programmé. Ndax li ngay gis. Deug la. Gennu gelem la. Mais fi nga gis ni mu taxaw ni tamit. Waaw, dañ ko sox. Sox. Waaw. Dañ ko sox bop si ndax nga ci bir. Deug la. Ndax amul ben si ndax moy gis. Mu doon si ndax bu goor di top ci bu jigen bi te bu jigen bi nangul. Wala bu jigen bi di top bu goor bi te bu goor bi nangul. Te bu goor bi nangul. Am bir bi da ngay am xam xam door liggey. Deug la. Lu tax taamu ma ci ginar wala ma taawul ci kanar. Deug la, te mo gëna ko ci sindax, te mo gëna yomb sax. Jere jëf. Nonu lay démé. Deug la. Su ko défé nga doga commencé nak budé goor. Mom nga bu ko japp. Ñent fas nga koy jappé ni nga koy def. Gis nga ko wax li ngay wax. Bo waxé limuy wax ci gattal ba mu ag. Deug la. Ci digënté ñaari tour yi. Nga xëc. Manam def ko ba muy ñent fas. Ñent fas. Budé jigen. Deug la. Nga def ko muy ñett fas budé jigen nga bu ko japp. Soko jappé ba paré. Deug la. Nga doga jël xanc bi. Gis nga mbaling bi boko xol ben pétaw, ñaari pétaw, ñetti pétaw, ñent, juroom, juroom ben, juroom ñaar. Juroom ñett, juroom ñent. Juroom ñent pétaw. Waaw. Fuk ak ben ak ñaar ak ñett ak ñent ak juroom ak juroom ben, xam nga warta tol. Waaw. Su ko defé nga doga jël ki bi xanc ko fi ci mbaling bi. Nga laxas ko ci. Merci. Deug la. Boko laxasse ci mbaling bi bam mot. Galgal ko fi gis nga ko taxaw na. Deug la. Te doga ñew gennu mbaling bi. Xolal dafa am te jukkay comme ndombo. Comme ndombo waaw. Gis nga ko. Gis na ko waaw. Nga doora def ni. Tuddu tour bi nga soxla tejj ko. Nga tejj ko waaw. Kon xam nga ne li du mbaling bu bes bu ñu ëw. Dedet. Kon xam nga ne ëw bi ni ci gatal bu yag la. Bu yag la. Jere jef. Legi nak nga commencé jël tour bi. Di ko rabalante. Bo ne par exemple Binta Ablaye. Binta Ablaye. Binta Ablaye. Wala nga ne Oli Cheikh Ndiaye. Oli Cheikh Ndiaye manam ci gattal dama jël ay tour yoy rek ki. Bu rabalante ba fi nga doga def li ngay def. Deug ko mu séré. Nga doga ñew nak jël selir bi. Selir. Waaw, selir ba ni. Nga doga ñew bo jëlé selir bi. Gis nga ko. Deug la. Tugal ko. Leg bo gisé gennu ciatu bejeul bi deug na ak ciatu mbaling bi ño wara and mais war ta def ni warul waru jëlo sans contraire lay doon ni nga koy def boko téé legi nak gis nga ko
ki dafa wara dugg ci ginaaw mais warul avancer ni ci kanam gis nga ko warul avancer nga motal li ngay motalé ba paré so waxé li nga ba paré ci gatal nga tej ndax lima wara wax duma ko wax wax say débaté ci vidéo du yoon sax nga tej ko du yoon soko tejé ba paré deug la nga doga dindi xanc bi gis nga bo dindi xanc bi deug la légui nak ni ngay def xanc bi gis nga ko lem ko lem ko eh bir mi da sa way yombul de deugal na gis nga ko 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 legui boko defé ni ba paré waaw ci kay doga ñew nak manam jël ben percal bo xamantene dañ ko nandal ba paré suulon ko ci xorondom dañ ko nandal momi tam waaw suulon ko ci xorondom motax mu tilim ni mu tilim waaw tax gis nga ko soufu xorondom bi moko gakkal ni moko tilimal su boba nak da ngay jël ben morto gis nga ko nga xoti ko voilà boko xoté deug la ci ngay jël nak ki gis nga ko am nga xorondom lum doxé da koy am bay musuta dem ñew te indi wul dara force mu yenu dara indi ñew jere jeuf mu ngi ni laxasse ko soko laxasse bam paré deug la gis nga ko nga kor ko nga kor ko soko koré gis nga ko mu taxaw légui nak li man nga ko wañi dindi ko ak li deug la suko defé nak légui bo paré bu fekké tane ñom ñaar seen digënté da nga bëgg mu neex mu neex mu neex dañ ci diw lem ba mu toy lem da neex mom bo ci diwé lem ba mu toy deug la nga dal du koy seuf nak fo xamanteni seuf bi jarul muy 10 jarul muy 10 dede budé gor ngay seuf ñetti fan lay diré ñetti fan budé jigen ngay seuf ñetti fan lay diré manam gor ak jigen duñ mëna doon ben merci beaucoup da ngay am résultat num gëna gawé num gëna gawé ci li nga bëgg ci ku gor gi deug la wala budé ku jigen fi moko mom lam bëgg ci ku budé ku jigen ku moko mom lam bëgg ci ku gor gi day am budé ku gor ku moko mom lam bugu ci ku jigen ki day am legui nak même budul affaire ngoro man nga ko lijeenti ci sa digeenti ak sa patron ci affaire société ci affaire société sa digeenti ak ki nga bugu sen waw doon ben wax li nga bugu mom la bugu lo waxul waxuko deugul lolou moy li nga xamantene bay mom la xanc bi di jariñ kon tay li la indi waaw ci ko won askan wi ndaxte man dama don lo xamantene toujours damay wax ne so gisse buguma tok Dakar di liguey parce que Dakar diñ fa tok am xaliss bu baax waye nak yi nga soxla pour diko outil ci all bi da fay jafé ngay joggé Dakar diko ci all xanj di xamna ne boko buggé Dakar dina non da fay jafé day jafé lolou mom mo waral man sama kër la tok deug la di liguey di outil bagage yi diko andi jere jeuf bay fay jere jeuf voilà jere jeuf.